أيها السادة والسيدات المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله. ñu continuer ci leçon buñ commencé woon muy fi'lul mu'tal. waxoon ne juróomi xaaj la, jëloon nañ ñett yi mu desoon ñaar, muy misaal bu xarfu illa bi nekkee ca commencement ba wala ajoof bu nekkee ca digg ba muy aynul fi'li, wala ca mujj ga di naaqis muy laamul fi'l. tey ñu continuer kon lafiful mafruq moo des ak lafiful maqrun, ñaar yooyu. léegi nag la mooy lafiful mafruq mooy bu xarfu illa yi tàqalikoo wi ak maqrun buñ leen dajalee, loolu lay signifier. yaa ngi dégg al mafruq ism maf'ul ci dajale, maqrun mooy lu ñu dajale, mafruq mooy lu ñu tàqale. ñu jóge ko ci farrax tafriqatoog ñoom seen ay alxiraan. kon mu ne lafiful mafruq mooy la mu ne maakaan loo xam dafa nekk awalu dëbbeem wa axiru mooy njëkkan wa axiru ak mujjam xarfa illa. misaal ñu ne wafa, kon wafa mooy joxe, wafa bil waati maanaam def na ko, joxe benn mbir al wafaaw. yaa ngi dégg wafiyun mooy koo xam dafa fidèle, koo xam ne lu wax da koy def. waqa moom mooy fegal, moytuloo nit dara, wala jóge al wiqaaw, waaw mooy mesure yi gaa yi jël noonu ci feebar amee, wala yàlla fegal yéeféer yi fegal julli ñi ci yéeféer yi muy waqa. waa mooy tamit comprendre leçon, comme fahima comprendre. lafif bi nga xam ne maanaam maqrun la moo xam ne xarfu illa dañ koo dajale, ba ñaari xarfu illa bi gis nga waaw beeg alif gi fañ nekk, kii dafay nekk ci commencement ba, alif ga ci fin ba. yaa ngi dégg wasat bi day nekk nag benn xaraf boo xam ne du bokk ci xaruful illa, waxoon naa alif ak waaw ak yaala. léegi nag comme fii tamit maakaana dafay nekk awaluhu mujjëm, maakaana dafay nekk kon wasatuhu diggam wa axiruhu ak mujjëm xarfa illa. comme ñu ne shawa mooy mishwi lakk yàpp wala yooyu noonu, tawa lem na, awa yooxu na comme till bi mu yooxu. waaw kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.